asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. tey nag dañu ñëw suñu rubrique plante de la semaine plante de la semaine nag ban garab nga ñu indil tey. waa ñu wax ci saalaali. saalaali. saalaali nag waxuma saalaali Mohamed de di comme jat garab gi moo tudd saalaali wolof saalaali la koy wax xaw ma nag yeneen làkk yi nuñ koy waxee. waaw. ñu ñëw ci reen bi. waaw. reen bi day faj lu bari. xob yi day faj xas bi day faj parce que garab gu mag la. mais reen bi ci la ñuy njëkkee. lu mel ni biir bi metti reen bi da koy faj. lu mel ni constipation muy seere reen bi daf koy faj. lu mel ni infection urinaire. waaw keroog nag am na ko mën a laal dañ moo ne infection urinaire nee na da koy dégg rek. ma ne ko nag infection urinaire boo koy dégg mooy lépp lu jëm ci wàllu tuur ndox exemple ci wàllu awra boo xam ne tuur ndox donc loolu mooy infection urinaire moo xam góor la wala jigéen mais nag symptôme yi infection urinaire dafa bari mën na nekk ngay saw muy metti mën na nekk naq buy metti ngay tuur ndox yu leen di génn wala nga jekk ba ci àgg sax ay yu weex lu mel ni man yu di génn sa awra wala ay perte blanche bu dee jigéen wala yeneen ak yeneen yooyu yëpp xeet yooyu la laal donc loolu mooy infection urinaire day faj stérilité yi maanaam jigéen joo xam ne dafa taxaw mënut a am doom saalaal yi daf koy faj la dysenterie amibienne mooy biiru taññi reenu saalaal yi bi baax na da koy faj hypertension artérielle mooy tension buy yéeg wàllu ngóora saalaal yi baax na ci impuissance sexuelle donc yooyu nit ki bu ko amee am ci ñetti reen ba ñeent baxal ko di ko naan yàlla mën na ci saa def saafara su fekkente ni xob yi la xob yu saalaal yi képp koo xam ni da ngay faral di am avortement yu bari su koy naan yàlla mën na ko dimbali avortement yooyu dina wàññeeku wala mu deñ dem ba jeex ku am jaare tamit biiru buy daw muy utiliser xob yi di ko naan yàlla mën na ko defal taw féex ku am infertilité féminine maanaam jigéen yu taxaw ci wàllu sëy tamit comme ni ko reen yi mënee noonu la ko mu xob yi mënee macha allah ñi nga xam dafa ñoo amee diabète aussi taux de glucose sucre bi di yéeg tamit buñ koy naan dina wàccee seen suukar boobu moom xob yi salaali bu dee xas bi baax na ci li ñuy wax vomissement maanaam ñi nga wàccu nga xam ne dañuy wàcc mu bari wala yu demee noonu ñi nga xam ne dañu amee insomnie dañu am problème mu nelaw ba nelaw nekk seen problème donc mën na ko saafara ñi nga xam ne dañu amee jaare aussi biiru taññi wala ñi nga xam ne dañu amee hernie ombilicale aussi bu ñuy waaw hernie bu ñuy jël xas bi moom it di ko baxal di ko naan yàlla mën na ko saafara donc kon saalaali gis nga yooyu yëpp mën na ko faj macha allah donc garab la gu bëri njëriñ te am na fii Sénégal ñi nga xam ne dañu am problème mu derma nga xamante ni wàllu yaram waaw moo xam picc la wala wala góom wala yu demee noonu maanaam der bi daal moo am jafe-jafe nga xam ne gars yi bu ñu ko gisee dañaa la ndoxu si teeg yu demee noonu donc tamit boo amee reen bi di ko baxal di ko naan baax na ci wala nga am xob yi di ko ci diw noonu boole ko karité di ko ci diw tamit baax na ci donc kon saalaali daal yooyu lañ ci xam macha allah ci lu muy mën a jot def ci doomu aadama saalaali bari na njëriñ baax na ci léegi nañu bëggoon xam ci utilisation bi diggante reen yi xas bi xob yi lan lañ ciy utiliser ak nan lañ koy utiliser waa reen yi moom lañ njëkkee woon a wax waxoon nañu bu amee ñetti reen ba ñeent baax na ci pour 1 litre d'eau nga baxal ko di ko naan genn wàllu kaas suba ngoon bu dee xob yi nga ci am lu toll ak benn ngëbu loxo di ko infuser maanaam baxal ndox sotti ci xob yi bàyyi ko mu sedd nga koy naan bu dee xas bi dañ ci wut loo xamante ni maanaam ñeent juróom benn ba juróom-ñaari xas buy xas yu yam nag waaw yu yam nga baxal ko moom it di ko naan suba ngoon noonu lañ koy utiliser incha allah loolu yokk na yaakaar waaw képp ku ko utiliser yal na ko yàlla defal wér amiin yàlla defal ko ñëpp
ci barke weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk. amiin kon ñu bàyyi la nga tàggatoo professeur loolu leer na. jërëjëf ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyuwaat mbokku internet yëpp Pape. di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.